salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal nuyooti naa leen ziarati leen bu baax a baax naan leen bés bu nekk rek seen émission lu la metti ci dëkk bi kon ku ñu daje rek dinañ la laaj lan moo la metti ci dëkk bi ngeen wax ñu li leen di metti ci dëkk bi te li bëgg nañoo xam ne li leen metti ci dëkk ndax li ne ci dëkk bi nag te metti dafa yaatu di jégoo dañuy daagu ndànk rek wër sama xarit laaj leen lu leen metti ci lu la metti ci dëkk bi yow yàlla moo la metti ci dëkk bi yàlla moo la metti ci dëkk bi waaw ah non kenn par kenn waaw day ñëw lu ko metti la wax de lu la metti dëkk bi waaw man moom wax dëgg yàlla moom dara méttiwuma si dëkk bi c'est que ñàkkum xëy mi rek moo ma naqari si dëkk bi. kon kay li la metti rëy na. waaw bu ma sañoon man maa ngi liggéey nice man taxi laayar maa ngi liggéey nice mais da ngay gis li ne si town bi maanaam tey instant yi jéggi na dayoo quoi. waaw comme lan. waaw mais yaa ma gën a xam gars yi dañuy war a liggéey duñ am fu liggéeyee mais ne bari gis nga ni mu demee Kër Massar boo fa demee gis nga boo yaa ngi foofu bëgg liggéey mënuñoo liggéey mais nañ jéem a wax si loolu parce que Sëñ Fall loolu rek ñun moo sonal jeunesse bi jeunesse danoo war a liggéey boo bañee sàcc munoo ñaan doo gees doo dox doo naan liggéey rek nga xam yow liggéey rek ngay gis mais boo amul liggéey nooy def non boo amul liggéey nooy def te ñun ay taximan lan mënatoo yeb client mënatoo koo yeb barke Rasul léegi mënatoo leen a yeb yéen nag waaw mais dëkk bi moo dëgër yow boo amul xaalis doo génn yow tey jii boo amul xaalis da ngay génn dama am soxla waaw waaw mais nooy génnee boo dee noobul sa bopp boo dee noobul tey jii boo xam foo génne taxi ngay jël jamono toll fii nooy def wala mu jël super rek non dëkk bi moom dafa metti moom wax dëgg yàlla ñun borom kër yu ndaw yi mënuñoo am dépasse dañuy taqale bay bëgg a dee lu ñu liggéey alkaati yi jël ko nañ ñu dimbali bàyyi ñu taqale sax ñun sàcc ñu fen ñu suñu doole rek la ñuy daal mënoon nañ di sàcc wala ñuy jël alalu jàmbur tefuñu ko ñu ngi yor jabar yori doom war nañ ñoo bàyyi di ñu dawal yërmande bi te yàlla tax rek ñun dañuy taqale rek sàcc ñu jëluñu alalu jàmbur wërsëg mburu mi rek Sénégal finalu barke Rasul laay laa la jël kilo mburu dañ ko yóbbu si 125 man Gadiaga laa sant kilo mburu laa wax nan ko yóbbu si 125 warga ak suukar 250 nga naan warga ak suukar léegi 350 sax boo ko yore doo ataaya. waaw la la metti ci dëkk bi. dund gi seer na daal macha allah ñu wàññi dund gi jàppale population bi ñu liggéey yaa ma gën a xam Macky nag war naa wax ak Sénégal moom wax dëgg yàlla wàññi dund gi ak affaire yi lépp metti na xale yaa ngi si dëkk bi amuñ liggéey. lépp yomb na jógee dëkk bi ambulant la ba mu xëyee ba tey mi ngi. bilaay wala ñu ngi nii sonn way bëgg dee sin mais amuñ kenn jëndu ko 1000 francs lay jar mais kenn mënu génn 1000 francs jënd. ñu dem. lu ma métti ci dëkk bi xëy ndaw yi daa métti trop daal condition bi dañ koo war a wàññi nit ñi bëgg nañ liggéey mais dafa xaw a métti liggéey daal la ñu bëgg moom. loolu daal moo manqué. waaw ak dund bi ñu wàññi koog yooyu noonu seer na trop. lu la métti ci dëkk bi. waaye man de lu ma métti si dëkk bi moom mais da ngay xëy di ambulant mais doo wàccaale dara parce que Macky Sall tamit dafa war a wàññi dund bi wutal booy xëy parce que da ngay jàng ba am sa diplôme wala sa master liggéey bu baax sax doo ko am mais nañ jàppale tamit ñu am job gisoo damay ambulant nii waaw te damay doxee fu sori ñun marchand ambulant yi sonn nañ paren say ñuy jaay kenn ñu ne ñàkk keesa wala affaire yooyu noonu jël suñu bagage soofal ko te dóor waar rek lañ xam waaw dañuy teel a xëy di guddee wàcc gisoo ñu ngi nii marchand ambulant lañ nekkoon nag mu jàppale ñun ndaw ñi quoi nañ jàppale ñu am xëy parce que dañoo amul xëy wa salaam ok rafet. ndaw yi amuñu liggéey genn wàllu ndaw yi amuñu liggéey ñii ngi taxawaalu ñii ngi def leneen ñii ngi dugg ci looxaay nii tamit wax dëgg yàlla du lu baax daal waaw nit ñaa ngi dugg ci looxaay nii tey jii ñi jël gaal yi di dem xam nga te wax dëgg yàlla ñun liggéey rek buñ sañoon toog suñu réew liggéey moo ñu gënal lu mën di am. waaw gi nga ko da ngay mujj ñëw ci mbedd yi nii di lal di daan sa doole te foo lal ñu jëlee la fa na la jugal foofu baaxul xam nga. Macky Sall daal nga joxoon baaraamu tuuma mu wutal leen liggéey yéen ndaw ñi wutal ndaw ñi liggéey. wallaahi Macky Sall moom wutalu ndaw yi liggéey moom wax dëgg yàlla moom ndaw yi moom wutalu leen liggéey moom waaw bu leen wutaloon liggéey moom dinañ nekk feneen dem liggéey mais xam nga ñëw ci mbedd yi nii di lal foo lal ñu ne la jugal tamit xam nga te ñu doomi réew mi ñun ay doomi réew mi lañ ci réew mi lañ nekk ci réew mi lañ dëkk ci dëkk bi lan dëkk waaw kon tey jii war nañoo mën a wutal ay liggéey teg ñu ci ay conditions yu baax waaw mais gis nga yàlla baax na daal waaw. saful suukar saful xorom saful kaani dara neexu si dëkk bi gëj naa neex. loolu comprendre. dëkk bi dafa métti dëkk bi dafa dëgër dëkk bi da ngay liggéey doo am xaalis dëkk bi neexul daal dëkk bi dafa métti dafa tar problème yi bari na coow li bari na justice bi deful liggéeyam agresseurs yi bari loo yor ñu nangu ko.
ci bëri dëkk bi daal mu metti daal dafa bari. billaay damay cof doo nga wax la waaye métti gi li mu métti ëpp na bëri na dëkk bi comme ne dëttu xasaw na trop. tey boo nekkoon président Macky Sall nga bëgg dëkk bi neex lan ngay def. ah Macky Sall kay moom bëggul dëkk bi neex. non dama ne yow boo nekkoon place am tey li nga fi lim yëpp dafa bari nga bëgg dëkk bi neex nga bëgg a changer dëkk bi lan ngay njëkk a def. wutal jeunes yëpp liggéey ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey di gis seen bopp waaye da ngay liggéey doo am xaalis da ngay liggéey muy gën di metti ngay liggéey muy gën di tar léegi tey liñ naan ronko ñu baadoola mooy sim cere buur moo fi am da ngay liggéey ñoom ñu jël ko nangu ko yóbbu ko daj la ngay daj lu metti transport bi metti na dund gi metti na xam nga dara yombul te képp kuy liggéey njaboot gi doo nga la tax a jóg barki sëñ Saliou da ngay geewu sax xëy paas doo ko am ndax dund gu metti la vie est chère Macky Sall dimbale nu dëkk bi metti na Macky on a peur de te Poutine egseegul parce que fii da ngay xool ba sonn amul doo am liggéey. doo am liggéey. dëgg la yow am nga liggéey. man damay jàng waaye jàng bi tamit metti na de. dafa metti ñuy changé ci jàng bi loo bëgg ñu de changé ko ci. laa bëgg ñu changé ko ñuy maye feet te ba pare vacances yi mu gaaw a ñëw. vacances yi gaaw a ñëw. Moussa yi dañoo mën a doore foog ñu wàññi doore bi. ñam Moussa yi parce que seddaay bi boo si dooree nit mun na am mu dee. ok waaw merci. kii am na lu ko métti. ok lii moo nekkoon seen émission lu la métti ci dëkk bi gis ngeen ñi wax ñëpp lenn kàddu moo leen métti Macky Sall dafa war a wutal ndaw ñi liggéey dafa war a wàññi dund bi li ma gën a reetaanloo na mooy sama élèves yi ñee nañ école dafa war di tëj ñuy maye feet te bàyyi dooraate bi looloo mooy daaneel comme di jéegoo école day tëj ñun nan tëj alkubeer rek toog ku tëj ma tëj ku tëjul ma tëj ku tëj ma ànd ak moom ne ko rab di jéegoo tëj na